أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما للمنتخى إني أعوذ بالإله مسلوتنا من كل لا إبليس ما ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng naa inni a'udhu billahi muslootina min kulli laa iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng naa bismillahi laay dale waaju ca doore dootale nangeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci Seyxuna bismillaahi laay dale waaju ca doore dootale nangeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci Seyxuna ma wut kayit ta soosi daata kañ fi waajaray bi daa dundal sunnas muhammada waaju ko weddi sanku naa ma wut kayit ta soosi daata kañ fi waajaray bi daa dundal sunnas muhammada waaju ko weddi sanku naa kookaa di Seyxil Muntaxa sibtul xadiimi zuutu xaam moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna kookaa di Seyxil Muntaxa sibtul xadiimi zuutu xaam moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna dem nga ba Marwata ak Safa añ nga ziyaar nga Mustafa donoy Xadimul Mustafa yaay saafaras xulubuna lil Muntaxa aw sil suróor yow lañu doon junju ca biir yaay jant yaay gindi kuréer yaay xalifab mbégteeg munaam lil Muntaxa aw sil suróor yow lañu doon junju jabiir yaay jant yaay gindi kuréer yaay xalifab mbégteeg munaam mboolem xalifa ya fi daa sàmm si yoonu Ahmada yow lañu jébbal seeni ndaa moo tax manaa la sinaam Bamba di njiital latqiyaam yanam ya yéemi lan biyaa tiisam ya sut yuy lawliyaa nattuy gabong ña mettinaam Bamba di njiital latqiyaa yanam ya yéemi lan biyaa tiisam yesut yuy lawliyaa nattuy gabong ya mettinaam gal waaña jàmbatoo fa tiis romb nga réewi kabla bees del si tuxal balaa ku tiis dootu nu gis daray xanaam gal waaña jàmbatoo fa tiis romb nga réewi kabla bees del si tuxal balaa ku tiis dootu nu gis daray xanaam galwaaña jàmbatoo fa tiis romb nga réewi kabla biis del si tuxal balaa ku tiis dootu nu gis daray xanaam ijhal rujuhi teg ilaa xawmi la bind bil wilaa moona tubaab yanaa wala te xek nitam ña yàgg naam ijhal rujuhi teg ilaa xaw mi la bind bil wilaab moona tubaab yanaa wala te xek nitam ña yàgg naam moo fi yaxal lu tax mën a murit du mus jahannama ca bis ba xeet ya ñépp naa ku ni fegal asaabana moo fi yaxal lu tax mën a murit du mus jahannama ca bis ba xeet ya ñépp naa ku ni fegal asaabana
yaxal lu tax mana murit du gis jahannama ca bis ba xeet ya ñépp naa ku ni fegal xasaabana moonu defal ngeen gi xiraa ñuy naan ca déegi Kawsara moonu jamal jawfal fara sahaadatan baal janaa moonu defal ngeen gi xiraa ñuy naan ca déegi Kawsara moonu jamal jawfal fara sahaadatan baal janaa tànn nga ruuya noon balaa yawma alastu awwala yaa nuy wuyul hindal mala li lee la def safiina yow mi donoy xayrul wara yaa nuy musal ci sawara yaa nu kawel bilam tira ala rijaali rabbina yow min tofal ci Mustafa defal ci Muntaxa sifa hatta yanaala Mustafa murid ina busra lana yow min tofal ci Mustafa defal ci Muntaxa sifa hatta yanaala Mustafa murid ina busra lana yow mi yaxal tawi lana dellu ca teg say lana far ko dëxëñ ci sayxuna al Muntaxa imaamana yow miñ defal tawil lana dellu ca teg say lana far ko dëxëñ ci sayxuna al Muntaxa imaamana yow mi yaxal tawil lana dellu ca teg say lana far ko dëxëñ ci sayxuna al Muntaxa imaamana yow miñ defal sa toqidaa yam ak dereeti suhada Cheikh Muntaxa fegal ko daa may ko sifaa su dóorina yow miñ defal sa toqidaa yam ak dereeti suhada Cheikh Muntaxa fegal ko daa may ko sifaa su dóorina maa tàmbale woon basmala yeggale naa ci hamdala ma sant yàlla sant la way wii ma def rabiihuna man mii Muhammadul Amin may ngërëm yu dootu neen te may ma ak yokku amiin fegal ma lor ci àdduna wakirlu naam ci rabbanaam sëlmal halaam sayyidinaam salla alayhi rabbuna kamastafa taxawluna wakiirluna ci rabbana sëlmal hala sayyidina salla alayhi rabbuna kamastafa taxawluna subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin Cheikh Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg lool te ànd wér